fa wasatna fii jamaa lan la yàlla gi inna al insana li rabbihi lakanut nit ku goree di la nit ku ñàkk ngor la te kat da koo nëbbut léegi-léegi da koy wax ni nga di ko dégg wa innahu ala dalika la shahid léeg-léeg mu nit di wax loo xam ne doo xam ba xam kii ndax xel mi ngi fi mi ngeeg moom mu déet taxaw ci kaw suuf su yàlla mbaarum yàlla mii di asmaan tiim la ndox mi di sottee ko at mu nekk di ay toq yoo xam lu ci nekk rek sa njëriñ la am yàlla moom mënu koo yëg koo yëgati kon kooku génn àddina sax moo gën ci moom wallahi alladi laa ilaaha gayruhu kuy dund fii ci kaw suuf te yëgoo sama borom yàlla génn àddina gën ci yow bis ba nga juddoo nga faatu sax moo tax na ci yow mbooleem ñii lakk sawara ëllëg dara benn mel mbir doo nga tax ñuy lakk mooy ñàkk xam yàlla amul leneen ak ñàkk a màggal yàlla ak ñàkk koo gëm boo demee suuratul Haaqqa da ngay gis yàlla di wax yu rëy naan teel leen ma ko jàpp leen xuduuhu ngax leen fa xulluuh dugal leen jaxiim summa jaxiima salluuh jël leen ma ay seen yoo xam ne benn bu ci nekk nag gudde na juróom-ñaar fukki xasab ngeen dugal ko ci biir faslu ko lu tax innahu kaana laa yuminu billahi al-azim yàlla bu màgg bi la gëmutoon lii ñu koy def lépp loolaa ko waral moo tax yonente yi ñoom bi ñu xamee ne nit ñi mënuñoo defaru mënuñoo tegu ci aw yoon lu may dañoo am tawxid ñu yàgg ci tawxid Muhammad jàngale na tawxid fukki at ak ñett julli ñëwut woor ñëwut joxe asaka ñëwut tawxid rek lay jàngale ndax day tabax doomu aadama nit bu amul tawxid tekkiwut dara mala sax ko tane yàlla ci alquran nee na nit ñu bëri dama leen bind ak jinne yu bëri ngir jahannama amul leneen wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lu tax lahum qulubun la yafqahuna biha ñi ngi ay xol yoo xam duñ ci amuk dégg ci yàlla ñi ngi ay bët yoo xam ne ci xool mukk jëriñu wala hum a'yunun la yubsiruna biha ay nopp yoo xam ne ci dégg mukk lu am njëriñ wala hum aadanun la yasma'una biha mu ne lan ulaa'ika kal an'am ñoo jur gi ñooyam ba yàgg mu ne bal hum adal ñoo gën a sànk jur gi sax ndax jur gi moom fa leen yàlla jaar la fa la ñuy jaar waaye doomu aadama ci boppam nag dëgg-dëgg bu fekkee ne xamul suñu borom yàlla te jàngaluñ ko yàlla mu dem bay jaawale sax mindeefum yàlla moo xam ne daa am fu mu tàmbalee am biir laa wax boo xam ne fa la ko yàlla fi créé binde ko fa muy nutfatu di alaqati di mudghatu ba mu xëy génne ko ndeyam nga xam ndeyam xam baayam nga mën koo jaawale yàlla bu ñuy wax ab dof bu doppooral mooy jëmu jooju saar wi gën a gàtt ci alquran joxe na tawxid ba faw qul huwa allahu ahad neel Muhammad neel yàlla kenn la ci jëmmam kenn la ci ay turam kenn la ci ay melokaanam allahu samadu yàlla la ñu war a jublu ci aajo ju waaye am yàlla moo koy faj lam yelit jurut kenn te kenn juru ko itam wala mu yulat ana ku mucc ci ñaar yi kan moo nekk ci kaw suuf koo xam ne kenn jurul kenn kan la amu fi boo nee jurut man la jur nañ ko nga ne ma moom lam yulat jureefu ko ku mel ne aadama kenn juru ko man la waaye jur na boole ñaari mu mënta am juruñu la kenn la muy sunu borom te amutum nawle itam wala mu yakun lahu kufuwan ahad amul benn nawle xam nga dafa am loxo daa yomb a xam mooy yàlla moom daa def li muy def ba àggal daan ne lii laa def ku dul man wax leen ma lu mu def haada xalqullah asamaan a ngi nii haada xalqullah géej yaa ngi nii dex yaa ngi nii haada xalqullah wan leen ma nag ku dul man lu mu def fa aruni maada xalaqa alladina min duni kenn du fi wane dara aruni maada xalaqa bil ard amul wenn fépp amul dara lu nit war a mën a wane ne lii kenn ko bind ku dul yàlla ki wét ci bind nag moo war a wét ci ñu koy jaam moom donc di su ko boole ak kenn wala wari su ko boole ak kenn loolu mooy baatub laa ilaha illa allah loolu lay tekki